dalal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Ali Vision gars yi tey maa ngi ak yéen ci beneen épisode chasseur d'arnaqueur tey damaa ñëw ak yéen ngir présenter benn cas boo xamante ne si waa ji dañ koo arnaqué jaarale ko ci liens yi nag yàgg naa leen wax bàyyi leen ko te nag dama ci am cas boo xamante ne si daf maa yónnee vocal d'abord dama leen di bàyyi ngeen seetaan déglu audio bi ba mu jeex tàkk pour que ngeen mën a comprendre naka la gars di utiliser liens yi ngir di leen arnaqué on y va ñu dem. waaw Aliou ça va naka mu yaa ngi ci jàmm alhamdulilah naka liggéey beeg yooyu noonu yaa ngi ci jàmm temps yi moom yaa ngi liggéey lu am solo ci internet bi li moom c'est la première fois ñu gis ko ku koy def quoi waaw ñax nii moom gars yi mooy loolu ndax lii man dama ci am bis quoi dama ci am bis mais man liñ ma naxee yow maa ngi gis nga naan luñ la envoyé lien bi Sénal mais man dañ maa xool fi mu ma gën a dalee xaw ma dañ ma yàgg espionné xaw ma daal un jour dama jot benn notification boo xamante ne Amazon la parce que man Amazon laa jëndee sama lépp sama accessoire yu bari Amazon laa ko jëndee comme que man affaire yooyu xaw ma ci lu bari sama doom moo ma koy defaral léegi damaa ubbi compte boo xam ne sama téléphone doom laa ko connecté lépp lu ma soxla dama koy jox xaalis bi rek ñu ko jëndal ma ko bu fekkee kii nga quoi am nga temps nga jëndal ma ko léegi un jour ma jot benn notification moom mosuma koo xam ñu envoyé ma ko par WhatsApp quoi ba man nag benn la ñu ne ma Black Friday moom Black Friday yaakaar naa Black Friday la xaw ma daal waaw yaakaar naa Black Friday la waaw Black Friday léegi ci noonu ma dugg ci compte ci lien bi mais avant loolu dañu ma bindal benn texte boo xamante ne si waa dañ maa wax benn produit boo xamante ne si boo ko jëndee da ngay am réduction de 50% ma ne waaw loolu de baax na léegi ci laa duggee ci compte bi ci lien bi ba ma duggee ci lien bi nag après ci laa kii quoi ci laa connecté sama compte ndax maa ko ubbi woon compte bi sama numéro téléphone laa ko ubbee woon xam naa jàpp naa sama mot de passe ma connecté mais li ci gën a garaaw mooy ba ma connecté sama téléphone ak sama mot de passe bi léegi bu ma defee validé dafa mel ni que ni compte bi daf ma bindal ci kaw que ni ma sa connexion normale quoi ni ma sa connexion normale man ni ko ma ni waaw lii lu may nekk man peut-être kon ñoom site bi la rek ñoo am problème léegi ci laa génnee noonu après quelque temps ma daal di wàcc dem di retirer sama xaalis ba nga xamante ne dese naa ko sama compte bi de plus de 150 000 la woon yaakaar naa 150 000 waaw léegi ci laa demee di ko retirer moo demee jox caissier bi femme bi ni ko retirer ma nekk sama compte mën ma fi dara nekk fii man ko comment ça fi dara nekk fi ma ne ko maa 150 000 laa fi yoroon 2 000 ma ko dugalal fii ma ne ko loolu moom lu mën a nekkee mu ne ma fii dara nekk fi si noonu si laa consulté sama Wave xool gis benn numéro inconnu boo xam ne dafa def moins 150 000 te numéro bi man xawuma ko waa ji xawuma ko léegi ci laa woo numéro bi woo ko mais numéro boo ko woowee du dox mu jël numéro bi yóbbu ko Sonatel ak yooyu noonu numéro orange la quoi mais doxul mais après ci noonu man ma xaw ma naka la gars yi mën a jëlee téléphone mën a jëlee xaalis yi te man du ma ko yëg quoi léegi si noonu si laa ko waxee sama doom bi après mënu ma lien Black Friday kenn du ko envoyé ci ay WhatsApp mën nañ ko doon envoyé man mi nga xam ne maa yor compte bi sama compte Amazon nañ ma koy envoyé bu fekkee dafa am sama compte waa Amazon ñoo la koy envoyé ci saat mais kenn du ko partagé si WhatsApp ñàkk a xam donc ndax te gëm naa ne man am na ay morom yu bari yoo xamante ne si ñu ngi leen nekkal ci achat en ligne waaw Black Friday yi moom wax dëgg yàlla boobu ba léegi laa si bàyyi jënd sax ndax dañ ma cee def loo xamante ne si fu ma dégg de Black Friday damay daw waaw yow nag yaa ngi def liggéey bu am solo nag Aliou yaa ngi def liggéey bu am solo ndax gars yi moom wax dëgg yàlla danoon day waar gars yi danoon day waar lool waaw ndax gars yi moom sax lu nekk dañuy dóoree nit ñi mais yow liggéey bi ngay def nii wax dëgg yàlla moom am na solo de jàpp ko foofu rek gars yi moom koo ci mën a fekk seen biir kër sa fekk ko fa waaw jaajëfal nag yaa ngi def liggéey bu am solo yàlla na la yàlla fay waaw yàlla na yàlla fay ndax seen moom isaan jamono ji dañ koy partagé fu nekk ndax liggéey bu am solo ngay def jërëjëf yàlla na la yàlla fay. ñun ñëpp a déggandoo audio bi ñun ñëpp a ko déggandoo audio yi nag dafa nekk audio boo xamante ne si dañ koo déglu rek daal di comprendre que ñun liggéey bu ñuy def ci internet bi pour l'instant ça marche mu nekk mbir boo xamante ne si gars yi dañ koy utiliser d'abord dama leen di expliquer aussi naka la gars yi di utiliser liens yi ak laka moo nekk ci biir liens yi ba yow mi nga xamante ne si doo comprendre lii moo nekk ci biir liens yi ak naka la gars yi di def tamit aussi ba mën a am accès sa téléphone mu simple noonu te yow voilà defoo benn activité du connecté sa données personnelles lenn moo am ci biir liens yi dafa am loo xamante ne moom la ñuy tuddee cheval de droit la mooy cheval de droit biir liens yi dafay am yenn yoo xamante ne si ay virus lay nekk virus yooyu nag day ànd ak lien bi yow dès que nga cliquer lien bi rek boo ko cliquer dafay ànd ak li nga xamante ne si mooy virus yooyu nooy connecté fu nekk serveur bi nga war a connecté léegi dès que nga connecté rek sa données personnelles rek automatiquement ki nga xamante ne mooy propriétaire lien bi muy arnaqueur bi
day am accès ci sa téléphone wala sa ordinateur portable. voilà lii la gars yi di utiliser méthode te bu ko defee nag moom day am accès tout sa téléphone même sax bu amul accès sa téléphone portable di retirer ses comptes bancaires dafay jël say données personnelles di ko utiliser ci yeneen ñaawteef yi nga xamante ne si da koy def te ma xamal leen gars yi données personnelles dafa nekk loo xamante ne si dafa cher kon te leen éviter li nga xamante mooy lien yi. kii nag gis nga bis bu rafet la gars yi doon xaar am nañ ko fekk nañ ci compte am 150 000 francs CFA retiré ko ci loo xamante ne si moom yëgu ko li mooy li nga xamante ne mooy gars yi méthode bi ñuy utiliser ngir di arnaquer gars yi. beneen méthode bi di lan parfois dina am kenn ku la woon ni la allo damaa soxla code bi ma jot sa SMS. ça chiffre la envoyé ma ko léegi di la profité jamais bu ko mos a envoyé ma tey laa lay expliqué naka la gars yi di utiliser système boobu dafa am benn système bu ñoom bu ñuy utiliser boo xamante ne si dañuy jël yow sa numéro téléphone daal di koy configurer ak seen système boobu léegi bu ñu defee seen configuration boo desewul leneen lu dul lancé bu ñu lancé configuration bi automatiquement numéro téléphone bu ñu utiliser dañuy jot li nga xamante ne si mooy notification boobu mën naa nekk Wave wala Orange Money ñu la envoyé ma code bi code boobu nag moo leen di permettre ñoom ñu am accès ci li nga xamante ne si mooy seen téléphone portable wala say compte code boobu mooy terminer li nga xamante ne mooy configuration ñoom ñu doon def code boobu mooy seen code boo xam ne moo leen permettre ñu mën a am accès parfois nag dañ lay woo ñu la sama yaay wala sama papa laa doon envoyé xaalis par Wave te par code laa ko doon envoyé code bi code 4 chiffres la envoyé ma ko léegi pour ma mën a récupérer xaalis boo ko defee rek jàppal ni que ni tay la nga sa àddina boobaa moom ñu nga envoyé code bi day nekk propriétaire sa compte maanaam day nekk koo xamante ne si yow li ngay utiliser sa téléphone portable ubbi sa code di tëj di retirer dépôt noonu lay amee accès li nga xamante mooy sa compte léegi lépp loo xamante ne mooy xaalis yaa ngi ko jot sa téléphone portable rek jàppal ni moom moo ko moom lii la gars yi di utiliser comme méthode di arnaquer gars yi dina wax que ni gars yi def leen attention bu baax a baax au début nag yaakaar naa yéen a ñu bëri kon nag def leen attention ci li nga xamante mooy lien yi te ngeen bàyyi koo partager xam naa fi ngeen di set ak yéen di leen jox dig ci beneen vidéo jaa ngeen jëf